ngeen ne force Mame Ndiaye Savon dafa war a tas site internet yi saytaane ngeen mën ngeen a duul mën ngeen a fen du ngeen wax lu dul dëgg yéen site internet yi bu leen fayee barki Serigne Fallou Mbacke bu ngeen ko lekkee ci kàttanu yàlla riba ngeen di lekk ndax nit ñoo xam ne ay fen lañ leen di fay ay duul lañ leen di fay bindu loo xam ne du dëgg bindu loo xam ne du lu négatif la mu jaral leen ngeen di vocal ku nekk di ko vocal naan ko Mame Ndiaye Savon yéen ba may sëy damaa woo Zalmay ba may sëy Zalmay ma maye woon ba yéen woo Zalmay naan ko Zalmay dañoo bëgg nga wax ñu ci tasu Mame Ndiaye Savon yéen man maa leen ne damaa tas dama leen a woone leen damaa tas da ngeen a fekk fuñ ma mayee baat da ngeen ma gis ma fay ay duul moom boo ko tàmmee barki Serigne Touba Mbacke boo yoree téléphone Tecno da ngay duul boo yoree Samsung da ngay duul boo yoree Motorola da ngay duul boo yoree iPhone da ngay duul ay duul moom tàmm nga ko rek duul moom boo ko xasee ba tàmm chaque jour xam nga ci lan ngay tëdd ci darab bu rouge ndax gémmiñ gi nàcc du wax dëgg ah waaye yéen xam ngeen ni bu ngeen taxawee wax ci man wax bippe ngeen ko am crédit yéen xam ngeen ni man duma bàyyi weer ci benn fen bàyyi leen seen yi ngeen di def site internet yi ragal leen yàlla ñeme ngeen yàlla li ngeen di lekk riba la parce que bu ngeen sosul fenoo leen waxoo leen lu dul dëgg du leen fay seen compte du yeeg YouTube du leen fay ki ngeen di liggéeyal du leen fay waaye ngal la man Mame Ndiaye Savon lu ma lekk lu nekk day rew lekk ba suur naan ba mànd liggéey bu leew foo tëdd nelaw oto boo dawal mu nga dawal ko ba mu ràpp saaku ceeb boo jënd danga koy lekk correctement mu digérer waaye boo waree di duul di fan ñu fay la nga dem seen kër jox leen saaku ceeb boo xam ne buñ ko lekkee duñu digérer am biir bu rëy a rëy ñu naan ballonnement la ñii naan hémorroïde la ñii naan fibron la fekk ay duula la ko teg bàyyi leen duul waay yéen lan la yoon seen connexion yi rek di wër di fen di interroger nit ñi di wax lu dul dëgg ñeme ngeen yàlla waaye nag nga la ka ngeen doon vocal xam nga ka ngeen doon vocal moom ngaa ma dégg nga lam la tontu nee na la ndax yow bu Mame Ndiaye Savon tasee man maa la koy wax ngeen manqué perte waaye lu tax man ngeen koy laaj daal mbay man ndayu mbili gi dama site internet bu njëkk a ñëw sama place interroger ma ne ma Mame Ndiaye ba ma ne la ah nga ne ma dégg naa dangaa tas bu ma la mbéjee micro bi mooy ëlbatiku dugg ci sa put bi duulkat yi ngeen doon